Merci beaucoup. Avant de commencer, je remercier bu baax baax ce jeune entrepreneur monsieur Modou Soung ñu gan koo xam ci Mouride muy yëngatu ci waru média chaîne am di Légende TV. D'abord avant may sori damay ñaan ñëpp ñu dem abonné ci Légende TV d'abord. Donc di la jaajëfal bu baax baax avant ñuy sori tam di nuyu au passage la population de Ngoundiane population bu conscient la mais du nuyu bu baax ñi nga xamantene ñom la bokal bureau bi parce que ñom japp nañ ci te vraiment depuis le début ñu ngi ciy def liggéey bu am solo fu heure bi jotee dañuy ñëw taxaw xam ngeen nag navétane dafa bëri ay problème mais je pense que yara dimbalé nañu depuis le début mosuñoo am problème match bi ñu am dañ koy préparer ci jàmm yàlla sang nañu sutra mu ngi commencé ci jàmm di jeex ci jàmm di remercier aussi les forces de sécurité c'est-à-dire la poste gendarmerie par la voie. Je remercie monsieur le commandant de la brigade monsieur Sow et toute son équipe ñu ngi koy remercier bu baax a baax di remercier aussi suñu supérieur l'ODCAV de Thiès ñi nga xamante ne saa yu ñu soxlaa ay arbitre wala leneen ñu ñëw taxaw mais juste aussi damay ñëw par rapport ak suñu organisation cette année-ci parce que tam di remercier aussi la mairie parce que ñoom la ñu waroon njëkk a remercier parce que ren ji xam ngeen ne jot nañ une subvention de 4 millions te gis ngeen bisu bi nga xamante ne loolu la ñu tabaxal zone su Ngoundiane pour ñu ñëw fii di kaf di foo di ree parce que ñëpp jàpp nañ ne football dafa war di boole dafa war di associer ay nit te jeunesse Ngoundiane loolu lay joxe donc cette année-ci vraiment ñu ngi rafetlu bu baax a baax ni muy demee mais dafa am importance ñu wax la tam yan compétition la ñu teg cette année-ci teg nañ lu mat ñeenti compétition am nañ coupe cadet am nañ coupe championnat am nañ coupe mère mais aussi am nañ coupe 4 grands dafa am importance nga xam aussi ñaata ASC ñooy jongante biir Ngoundiane am nañ biir Ngoundiane fukki ASC ak juróom-ñett ci fukki ASC ak juróom-ñett yooyu fukki ASC ak juróom-benn teew nañ ci mooy 16 ASC teew nañ ci jongante yi ren ji ñu am ci la bienvenue ni koy souhaiter la bienvenue benn ASC bu bees muy l'ASC Thiakri des Almadies mu ñëw bokk ci cadre yi vraiment ñu ngi koy souhaiter la bienvenue mu ñëw participer ci zone yi. Parfois ñu am ay difficultés mais difficulté boo gis dañ koy surmonter parce que kii nga xamante ne mooy man ma am ci zone bi 10 ans ma am ci tuuti expérience ma ajouté ko ànd ak sama grand frère le président chargé de la commission sportive Saliou Tine moom tam mu am ci expérience ak ñeneen ñi ñëpp parfois pour la sécurité des supporters et des joueurs aussi dañuy séparer organisation bi maanaam képp koo xam ne da ngaa recevoir yaa moom turbine vert képp koo xam ne recevoir yaa moom turbine rouge ñi nga xamante ne dañoo ñëw seetaan si ñu teg leen ci digg bi ñu nekk ci diggante ñaari supporters yi suñu jafe-jafe tam bon bëri na dina am parfois mais chaque jour vraiment amu fi loo xamante ne mën nañoo tere ñu organiser suñu match vraiment yàlla sang nañu sutura pour le moment. Inch'Allah yaakaar nañ ko tey parce que dafa am li ñëw lu bees loo xam ne ñëw na ci biir zone bi parce que il faut se rappeler aussi ces 4 millions là avant tout bépp ASC boo xamante ne participer nga am nga une enveloppe de 100. bi ñu ko joxee les 16 ASC mu nekk 1 600 000 francs 1 600 000 francs pour les 16 ASC mais xaalis bi des. moom lañ daan organiser yàlla def na am nañ turbine dañ koy ku nar a dugg da ngay paas kon suñu frais d'organisation
ci passe turbine bi lay génne liñ jëloon di ko dépassé ci match bi dañuy renforcer final bi pour mise bi ñu mañ koo yokk mën a satisfaire ASC yi mais aussi ñu mën a def benn final boo xamante ne ça sera une finale exceptionnelle boo xamante ne mosta am ci zone Ngoundiane incha allah loolu ñu ngi ciy xalaat ñu ngi ciy préparé waxtaan nañ ci teg nañ ay kii yu bëri incha allah rabbi surprise yu bëri dinañ ci am incha allah. On est prêt, on est partie prenante, mais aussi pour vous informer, parce que aussi en tant que personne morale de cette structure, en tant que président de cette zone-là, je suis en train de faire des démarches pour am ay sponsors. On est en train de discuter par exemple avec les carrières de Diag. bind nañ yóbbu nañ foofu mais jusqu'à présent je pense que wootee guñ nee nañ saa yu ñu wootee incha allah dinañ dem toog waxtaan parce que aussi football daa am li ko téye am na fu bëri fu zone bi bëgg a egg mënuñ ko faa égaler parce que amuñu les moyens mais am na benn commission boo xamante ne il est chargé à la recherche des fonds te mu ngi koy def mais en tant que personne morale man mi maa ngi dem aussi di def ay recherche fonds pour ma ñëw indi ko ci zone bi ñun ñëpp ñu manti kii mais aussi ñu am ay sponsors yu baax. Merci beaucoup monsieur Soung ma lay rappeler rek journée bi tey ASC xay gi moo tase ak ASC Jamboñ Doña gis ngeen supporter bi xam ngeen na Ngoundiane bi fii fair play yi lañ fi woote ku la tabaxal lii may ñëpp mu mën a dugg am nañ grille de protection kon ñun ñëpp li ñu bëgg mooy ñu fubal ko ci jàmm mu jeex ci jàmm chaque jour lii mooy am ci Ngoundiane bépp ASC boo xamante ne dafay liggéey dafa ñëw di fi fubal fair play lay wone lii moo wone ne Ngoundiane ñoo bokku ndey bokku baay li des kay mooy ñu joxante loxo jàppale suñu ndaw yi nga xamante ne ñii nii dañoo am talent pour ma wax la ne ñu ngi initier aussi pour am benn équipe communale on a fait les démarches incha allah rabbi très bientôt dinañ déposer suñu récépissé pour am benn équipe communale boo xamante ne Ngoundiane yëpp ñoo ko bokk. maa ngi lay remercier bu baax a baax monsieur Modou Soung di remercier aussi waa Légende TV di wax la population de Ngoundiane ñu jàppale seen. Massamba Sène secrétaire général de l'ASC Khan Fakhan mais en même temps aussi membre du comité directeur de la zone 10B de Ngoundiane waaw moo jàkkaarloog yéen bëgg a joxe impression rek par rapport ak interview bi. Bon dañuy naan alhamdulilah parce que à l'époque ku doon jouer ci terrain vague jóge ci terrain vague ñëw ci terrain clôturé bu am grillage. nga jóge foofu am turbine kon côté boobu dañuy sant yàlla bu baax a baax ndax loolu aussi confort la ci joueurs yi confort la ci supporters yi confort la aussi ci agents yi nga xam ne ñëpp ñooy acteurs football parce que même ñi assurer sécurité aussi loolu day faciliter seen liggéey kon côté boobu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. waaw effectivement mooy comme li ma la ko waxee rek confort bi bokk na ci lii indi changement bi parce que bu njëkk ce n'était pas facile nga déplacer une foule immense ñu ñëw mënoo leen a jox suffisamment de chaises ñu toog ñiy toog ci naaj bi loolu yëpp doon na bokk doon na un facteur boo xam ne doon na bloqué supporters yi pour ñu ñëw en masse. mais comme léegi nag boo ñëwee moom alhamdulilah am nga fi nga toog pour supporter loolu aussi bokk na ci vraiment ci li motiver gars yi léegi ñuy ñëw en masse di supporter seen ASC. waaw effectivement comme ni nga ko waxee Khan Fakhan képp ku wax zone 10B Ngoundiane rek mënoo koo bañ a lim ndax nag dañ fee def loo xam ne nag day des ci analu footballu Ngoundiane ndax 2017 2018 2019 muy 3 ans d'affilée Khan Fakhan moo gagné coupe maire voilà 2020 Covid 19 bi nawetaan amul 2021 ñu defoon pause Khan Fakhan participé wul 2022 bii nag bu ñëw xam naa nag le fait que ñu toog 2021 participé wuñu bu ñëwaatee aussi parce que compétition moom amul repos boo ñëwee rek ñi nga xam ne ñoo nekkoon sur le terrain lu mu bon dina am un bonus boo xam ne ñoo la ko jiitoo xam naa looloo tax nag cette année ci début ASC Khan Fakhan xaw a difficile.
waaw alhamdulilah parce que fii may waxee ak yow am nañ confirmation que ne bu fekkee dañoo maintenir résultat sur le terrain Khan Fakhan ci poule bi mu bokkoon mooy jël deuxième dina qualifier quart de finale coupe mère. parce que démb dañoo gagné ASC Guelwaar 1-0 Dardas dooroon ñu 1-0 ñu mujj koo gagné sur papier kon Khan Fakhan am na 6 points plus 2 voilà. waaw bu ma amoon appel bi may lancé mooy surtout ñu def zéro violence parce que joyau bu mel nii kenn du ko am di ko sàggane kon li ñuy ñaan ñëpp ñu fiy ñëw ñu ànd ak yar ànd ak tegin que le meilleur gagne ñu accepter aussi ku ñu gagné nga accepter waaw buñ la gagné sur le terrain aussi boo amee possibilité def ay réclamation wala ay réserve lu la yoon may daal nga def ko mais dans les règles de l'art loolu daal la ñuy ñaan population Ngoundiane loolu la ñuy ñaan képp koo xam ne ñi ngi stade ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci kër yi toog di déglu ñi ngi leen di ñaan nañ ñëw fii zéro violence moo fi xew waaw zéro violence moo fi xew aha waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp jusque dama ñëw comme dañ nekk vacances léegi ma amoon soxla couragement comme defuma dara ma ne xaaral ma ñëw seetaan si match bi et maintenant li ma gis fii dal na sama xel parce que xam naa ni Ngoundiane mi ngi nekk en marche parce que stade bi baax na macha allah am na tribune et lii la ñuy wax nawetaan ça veut dire que Ngoundiane commencé na léegi nawetaan. non man jàngalekat laa te sport laay jàngale et maintenant ça me fait un grand plaisir ma ñëw fii surtout que su ma ñëwee gis samay élèves ñii nekk ay délégués ñii nekk ci terrain bi ñii nekk assistant ñii nekk ci médical bi et tout damay kontaan parce que damay wan ni liggéey bi ñu doon def fii wax dëgg yàlla amal nañu njëriñ et dinañ gën a continuer di ko def et di kontaan aussi tam ci prestation équipe bi et di xam ne tamit di wax équipe bi tamit ku nekk mu xam ni nawetaan bi am Dakar bi am Thiès moom la ñuy gis fii parce que le football c'est universel léegi nañu fexe ba règlement yi nekk un peu partout dans le monde ñu adopté ko rek bu boobaa ñu mën a am nawetaan bu gën a baax. voilà damay appel bi may lancé à la population mooy ñu xamante ni léegi am nañu stade ñu xamante ni léegi am nañu nawetaan et ñu ñëw di seetaan si léegi maa ngi tooñ benn booy di ko naan c'est pas normal ñuy football équipe bi sa équipe di football am ñi nekk si koñ ba di petit camp te nawetaan lan la mooy engagement populaire mooy tout le quartier dañu war a ànd autour de l'équipe et ñëw seetaan may doole et pour aussi tam il faut jamais se dire que man supporté wu ma rek wala jëluñu ma rek du ma ñëw terrain ñëppay ñëw ñu supporté ñu jàpp si équipe bi et aussi tam chaque fois équipe bu ñëw ku gagné nga xamante ni si Ngoundiane la victoire bi des ku perte tam nga xamante ni lépp si Ngoundiane lay def et ñu wane fair play et wane aussi tam fulla ak fayda si li ñuy def et ku mën wala ki yàlla jox ndam rek mu nangu ko te xam ne yàlla moo dogal ne moom moo am ndam tey. waaw Légende TV sama télé la lu tax ma ne sama télé la mooy yow xam nga man xam naa. kon di ñaanal yàlla Légende TV mu jëm si kanam pourquoi pas fi ay 2STV nekk ay Sen TV Légende TV mën fa nekk mu génn si cadre internet bi dem si cadre bu mag a mag bi ba nga xamante ni léegi ñun ñu xamante ni Légende TV mooy suñu télé jërëjëf merci. maa ngi kontaan bu baax di contentement bu baax ci invité bi ma invité fii di wax ni football moom nii la rek naxante la rek donte ñun qualifié woon nañ sax waaye match bi ñu am tey jii dañoo jël wàcce ko rythme boo xamante ni parce que ñi tasanteel du ñu ay coomo ay naanaan lañ. loolu moo tax tey jii ñu wàcc suñu niveau tey jii waaye boo xoolee tey ñi nga xam suñu match yi passé ñi doon départ ñëpp tey jii dañoo toog ci banc bi ñi nga xam te ni mosuñoo départ tey leen teg tey jii moo tax match bi demee nii ndax maanaam boo xoolee ci biir sax dese nañoo déggoo bi ci biir loolu moo tax ñu tey jii match bi demee nii mais ñi ngi contentement bu baax a baax ndax match qualification la woon te gagné nañ ko ba pare waaw 1-0 lañ dóor nii 1-0 waaw lañ dóor njaax waaw qualifié nañ quart de finale waaw quart de finale lañ qualifié waaw ay ci xay gi waaw jaajëf merci beaucoup waaw ñu ngi leen sant bu baax a baax di rafetlu bu baax liggéey bi am na solo bu baax di leen ñaanal jàmm fi ngeen bëgg ak yàlla na fa yàlla àggal ci barke Yonent bi jërëjëf